جيدنا ودايع ومنذر الدواء والدوايع حمدا لمنذرنا ودايع ومنذر الدواء والدوايع أعوذ بالله السميع العليم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله ونمت من القرآن والشفاء ورحمة للمؤمنين وإذا مرضت فهو يشفيني. Assalaamu aleykum wa rahmatullah yéen mbokki jullit yi ñu seetaan groupe Chifaou Salam ñoo fas yéene def ay série de waxtaan ci li jëm ci faj ñu di ko faral di wax fajum cosaan waaye nag faj bu dëppook jamono ndax ñiy faj bari na mais ñi bëgg a fajut bari na. ñu bëgg defal tawfeex ñi nga xam ne bëgg nañu faju te amuñu fu ñu fajoo wala mënuñoo faju wala xamuñu fu ñuy fajoo wala ñu sori lépp luñ ci xam ci jàppale leen ci ñu fas yéene def ay bis bu jot ñu jël benn garab wala benn jàngoro seet lañ ca xam ca garab ga la muy faj ak nan lañ koy jëriñoo ba kenn ku ci ne bu gisee jàngoroom ca garab googu mën koo jëriñoo ndax bu ñu jotewul te ña nga xam ne mën nañ leen a faj ñu mën caa faju te yàlla rek tax ndax yàlla mooy faj ndax ñaari ay yi ma njëkk a wax ni yàlla moom moo wàccee ci alxuraan loo xam ni saafara la ak yërmande ñeel képp ko xam ni mooy ki gëm. yàlla waxaat ne fa iza maradtu fa huwa yashfini bu fekkee da nga feebar yàlla nee na moom mooy faj. tey ji nag waxtaan wi mi ngi jëm ci garab gi ñu njëkk a tànn muy neb-neb séeréer si di ko tuddee nenef tukulóor yi di ko tuddee godi muy garab goo xam ni boo ko seetee ci Sénégal ci fan bërëb yi nga xam ni day faral di am taataa ndox ci vallée du fleuve Sénégal wala delta du fleuve Sénégal fa la gën a bari mais Sénégal ñaari variété moo fi am ci neb-neb muy acacia nilotica boo xam ni moom la ñuy wax variété Andassoni ak variété Tomentonsa ñaari variété yooyu nag ñoom ñaar beneen bi muy variété dañ koy gàttal sax naan var Tomentonsa moom ñi ngi koy faral tuddee gonakier ñoom ñaar ñëpp li ñu am ci principe actif muy tanin dafa bari mais variété Andassoni moo ëpp tanin te moo gën a gaaw ci faj li nga xam ni mooy jaare moo tax ñu faral di ko jëriñoo fii ci Sénégal ndax ñoom li ñu am ci tane lu bari la ndax boo xoolee ñoom ñaar ñëpp ci li ñuy am ci tane mi ngi dépendre ci garab gi fi mu sax walla li nga dagg ci garab gi maanaam bu dee ci branche yu ndaw yi la muy car yi walla racines yi boo ko xoolee lu ci bari dana am lu tolloog 20% ci tane mais boo demee ci dàtt bi dana am lu ëpp 20% mais li variété bi nga xam ne moom laa ji ko wax te nga xam ne Sénégal moom lañ gën a bëgg muy variété Andassoni boobu dana am lu ëpp fanweer ak juróom benn ci téeméer bu ne muy 36% dana ko am ci xas mi dana ko am ci reen bi te boobu boo ko jëlee itam huile bi nga xam ni muy diw bi nga xam ni moom ngay jëlee ci doom yi maanaam dafa am lu ñuy wax acide glycéridique am acide starique am acide palmitique oléique ak linoléique muy acide yoo xam ni dafa baax dafa am ay ferñeent yoo xam ni day dimbali doomu aadama ba noppi doom bi ci boppam dafa am sodium am potassium am magnésium donc doom bi rek bari na ay ferñeent yoo xam ni nit ki mën na koo jëriñoo. boo jëlee nga jël infusé xas mi maanaam infusion mooy nga baxal ndox sotti ko ci kawam boo ko defee ci xas mi walla nga def ko ci fruit bi walla nga def ko ci même ci reen bi maanaam moo gën a gaaw ci faj li ñuy wax biiru tëñ. boo jëlee sunguf si mën nga cee def benn pat boo xam ni pat boobu lépp loo xam ni boo lu góom la maanaam da koy gaaw a faj nu mu gën a gaawee boo ko boolee nag pat boobu nga jël ko boole kook xasum ngi gis mooy Pilostigma atasta
réticulatum nga boole kook ak tamariñe mooy tàndarma mooy Tamarindus indica boo boolee ñett yooyu nga defar ci pat boobu lépp loo xam ne luy góom la bu ko fa fekkee da koy daal di wool fi saasi boo jëlee reen bi muy reenu acacia boole kook Leptana astata ak Succurentia virosa boole kook ay xobu gerte maanaam dana la jox maanaam benn liquide boo xam ni diurétique la maanaam képp koo xam ni da nga demoon ba am problème mu ngaanuwaay maanaam lu ko gaaw a saafara ci lay doon boo jëlee doom yi nag nga dëbb ko daal di ko def ci bu fekkee da nga am ay góomu gémmiñ boo ko ci defee fi saasi moom tam da koy daal di day daal di gaawal cicatrisation bi moom day gaaw a wér même procédé boobu tam lépp loo xam ni góom la boo xam ni syphilitique la maanaam boo ko ca tafee da koy daal di wér boo jëlee xas mi nga sàqami ko yëy ko maanaam bu fekkoon da nga am feebaru baat walla ngay sëqat maanaam moo ci gën a gaawati boo ko jëlee muy ba tey beneen posologie maanaam beneen jëfandikuwaay boo xam ne mën nañ ko ci def mooy boo jëlee doom yi nga dëbb ko ndax depuis ci temps pharaon muy Égypte pharaonique moom ci seen pharmacopée niñ daan faje dañ ko daan utiliser maanaam ndax yi fajin yi ñuy def dafa nekk dans le cadre des soins de santé primaire nga xam ni nit ki bu jotewul ca docteur yu mag ya wala jotewul ci fajkat bu mag maanaam mën na ko daal di jëriñoo ba mën a am saafara la nga xam ni moom la bëgg donc ci lépp loo xam ni biñ ciy joxe tey boo xam ne dañuy joxe niñ koy defee dëgg mooy lu jëm ci biir buy daw boo xam ni sonal na nit ki boo jëlee 1 gramme ba 5 grammes ci poudre bi boo xam ni dëbb nga maanaam doom yi lay ko ba mu set nga jël ci benn kuddu nga di ko infuser walla nga jël ko def ko ci benn boisson boo xam ni boisson bu tàng la def ci suukar boo ko naanee maanaam da nga saafara biir boobu yi di daw mais jamono ya nga koy def nag da ngay fexe ba doo lekk loo xam ni lekk ñam la bu am graisse walla benn boisson boo xam ni boisson excitante la yi nga xam ni moom lañu naan boisson yoo xam ni da lay jox énergie walla yu mel noonu te itam doo ko utiliser lu yàgg ndax boo ko utiliser lu yàgg tam mën na laa indil ay jafe-jafe biir bu seere te fekk na loola nga ca doon daw kon tey ji loolu lañ leen indiloon ci Nep-Nep bu beneen incha allah ñu indi leen beneen garab wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.